c'est une bes la bo xamné bi bes la bu historique pour le pour commune bu ndiobène gandiol à tant que maire jeunesse bi nek sama gennaw dama len di jappalé jeunesse bu ndiobène gandiol vraiment man dama jël lepp jox ko jeunesse bi yep jox ko encore le groupement des femmes lepp encore delo ko jeunesse bi kon tay bes la bo xamné bi bes bu mbekté la jeunesse yep contane nañu ASC yep contane nañu tay sen journée la kon motax ma ñew andak sama délégation aba mairie bi wa conseil municipal bi yep sama adjoint yep ñu ñew tay sargal xalé yi jappalé xalé yi nek sen gennaw taxaw len be sen bes bi tay biñ ma xamné bi man lañ ko paralé paralé ko sen maire lolu nek na lo xamné li luma neex la luma ci contane dina taxaw toujours jappalé xalé yi toujours xalé yi ñoy sama lepp ëlëk ñoy avenir gandiol ëlëk motax lepp luma am dina lañ ko defal lepp luma am dina lañ ko jappalé ñom xalé ñoben gandiol vraiment contane na ci xalé yi sen organisation bi nga xamné bi jël nako tay tuddé ko sen maire vraiment lolu contane bu reele tay ma ngi leen di sante di leen gërëm di sante ñepp di gërëm ñepp ñu fi tew ñepp tay lepp lo xamne li warna ci equipement jox nañu len ko jox nañu len ay sen lepp lo xamne li yello nañ ko jox nañu len ay mayo jox nañu len ay coupe jox nañu len lepp parce que il paraît que tay ñom ñep contane nañu kep ko xamne ki rek ñew nga fi tay rek contane nga vraiment xalé yi vraiment nenañu sen maire mu ngi len sen gennaw mu ngi len di jappalé lolu dama cey contane toujours di len jappalé toujours nek sen gennaw di len jappalé ci sen lepp lo xamne li xalé ñu ko bëgg tay kon tay bes tay bi bes la bo xamne bi bes bu ko mekt la pour man parce que ma may tok ci sen bir di nek xalé nek sama gennaw ma len di jappalé ci lepp lo xamne soxla nañ ci ay mayo ci ay foot ballon ay lepp lo xamne li soxla nañ ko war nañ ko sol rek indil na li ko tay ñom xalé yi ñoben gandiol kon xalé yi ma ngi sen gennaw tay ma ngi sen gannaaw elek pour ngeen taxaw yen itam elek ci législative ngeen taxaw ngeen daldi dem wote ji ngeen defal sen carte d'identité ngeen daldi dem wote jappale président de la république ci si nga xamne li mom la jox def ko moy sénégal émergent ñu jappale ko ci man ci lool la taxaw inshallah xalé yep ngi sama gannaaw ak ces villages yi conseil municipal yi ñep ngi taxaw pour jappale président de la république lool sama mbekté la motax may tam taxaw tay pour jappale xalé yi lepp lo xamne li sen mebel la Darinfo.com, l'information en temps réel.